أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بقي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دقل وقتانوي نوغي ساكو تيو nga julli ci ngeen gi def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi tomb bi ñuy waxtaane tey mooy al juudu, tabe. balaa ñu tàbbi ci waxtaan wi nag ñoo ngi leen di fàttali ak a soññi ci gën a góorgóorlu ci lépp lu baax ci fukki fan yu mujj yii ci koor gi. mbokk yi ak tab nag mooy di joxe sa alal ngir yàlla seen woo ci ngërëmal kenn ku dul yàlla, di maye wala dépenser ci luy jariñe, doo ci ragal ak jeexal wala ñàkk. dañuy jël misaal rekk ci ngeen gi mbindeef Mustafa alayhi salaatu wassalaam, ndax sunu borom moo nu sant ñu def ko royukaay. bokk yi tabe dafa bokk ci jikkoy Mustafa alayhi salaatu wassalaam, ay melokaanam mu daan ci ñaax jullit yi ngir ñu melawoo ko. moom alxabib al Mustafa alsalaatu wassalaamu alayhi mu wax ne alsaxiyu qaribun min allahi, qaribun min annaasi, qaribun min aljanna, walbaxilu bacidun min allahi, bacidun min annaasi, bacidun min aljanna, qaribun min annaar. nee na ku tabe day jege yàlla, day jege nit ñi, day jege aljana. ku nay nag day sori yàlla, day sori nit ñi, day sori aljana, day jege sawara. kon jullit bu tabe yàlla da koy jegeel ci boppam, nit ñi tamit sopp ko, wutsi ko, ndax da leen di jariñ. te ki gën ci nit ñi mooy ki ëppal nit ñi jariñ, maanaam kiy gën a jariñ nit ñi, te kooka mi ngi ci yoon wi koy jëmee aljana. nay nag yàlla da ko bañ ba sax ab jaahil bu tabe moo gënal yàlla jaamukatu yàlla bu nay. ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, muy mottalib xadis bi ñu jotoon a tudd sànq: wala jaahilun saxiyun ahabu ila allahi min abidin baxilin. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla dafa bind jannatu adnin, muy aljanna ji ñuy wooye àddn, melal ko noo xamee ci taar bët musta gis lu ni mel, nopp mus koo dégg, musta tabbi ci xelu mel mi def fa nag ay meññet ak i dex yu yéeme. subhanahu wa taala bin pare ci bind gi mu daal ne jannatu àddnin, ay wa waxal jannatu àddnin ne ko qad aflaha al muminuun, jullit yi de bég nañ, ndax jullit yi ñoo tax yàlla bind ko. yàlla subhanahu wa taala ne ko waaye waat naa ci sama tedd nga gi ak sama màgg gi ne benn nay du dëkkaaleeg man ci yow. kon ku nay du dëkkaaleeg suñu borom subhanahu wa taala ca jannatu adnin. sallallahu alayhi wa sallam nee na iyaakum wa shuh fa innahu ahlaka man kaana qablakum. iyaakum wa shuh fa innahu ahlaka man kaana qablakum. foofu da ci wattandikuloo saxaaba yi radiyallahu anhum nay, di leen xamal ne moom nay alag na ña leen jiitu woon. kon jikko ju ñu war a moytoo jikko woo la, ndax jikko ju bon la juy alag jaam bi. sallallahu alayhi wa sallam nag moo gën a tabe ñépp, ndax moom la yàlla def muy fu ñuy roye lépp lu baax. sallallahu alayhi wa sallam ak tabam àggoon na ci di rus kenn ñëw di sàkku si ci moom dara di dellu loxoy neen. dafa am bés am ku ñëw ñaan ko mu may ko, kaneen ñëw ñaan ko mu may ko, kaneen ñëwaat ñaan ko mu may ko, mujj nag di seetu dara. am kaneen nag ku fa ñëwaat am aajo, sallallahu alayhi wa sallam dal di koy dig ne ko lu fi njëkk a ñëw rek dinaa la jox. am ku jóg ci saxaaba yi radiyallahu anhum ne ko nag
maye nga ba amatoo loo maye looy digge yàlla tegu la loo mënu wax jooju nag xaw a metti sallallahu alayhi wa sallam ku ñu wax Abdullah ibnu Fadafa as-Sahmi gis ne kàddu yooyu kooku yëkkati ñeexut ko tedd gi sallallahu alayhi wa sallam mu daldi ne ko anfiq ya rasulullah wala taxsha min dil arshi iqlaala ci leeral joxeel nam la neexee mayeel nam la neexee bu ragal dara yàlla du jeexal sallallahu alayhi wa sallam daldi muuñ mbégte feeñaat ci kanamam mu daldi ne hakada umirtu tabarakallah loolu yi nag mooy li ñu ma sant buy joxe moom sallallahu alayhi wa sallam du xalaat ne day jeexal wala du ko amaat ragalul ñàkk Safwaan ibnu Umayya nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa gënoon a bañ ci nit ñi mu di ma may ba mu mujj doon kii ma gën a bëgg ci nit ñi nga xam ne kon ak tabam àgg na ci ku ko bañ ak ku ko bëgg ñépp lay defal kuy jullit ak ku dul jullit Safwaan moomu am na bés mu nekk ak sallallahu alayhi wa sallam mu gis coggalu gëléem ak i xar mu di leen xool rek sallallahu alayhi wa sallam di xool Safwaan ba mu yàgg mu ne ko ajabak hada shaab ya aba wahab gëléem yi ak xar yi dañ laa yéem ak seenu bariwaay Safwaan ne ko waaw sallallahu alayhi wa sallam ne ko huwa laka bi ma fii jëlal lépp yaa ko moom Safwaan ne ko ci kàddu gu kawe seede naa ne yàlla la yónni ndax lii nga def ab yónnente rekk ko man am na bés ñu andil ko tamit moom sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeent fukki junni dërëm ñu teg ko ci basañ mu di ko séddale ñiy sàkku si ndimbal ba lépp jeex takk am na bés ñu di ko laaj ba deseetu dara mu ne leen maa yakunu indi falan udaxirahu ankum duma denc dara te am ku ko aajowoo ci yéen Abu Rabia nee na ñaar yi sallallahu alayhi wa sallam du ko defloo kenn moo koy defal boppam yeesalaat njàppam bu jógee ci guddi gi ak kuy sàkku ndimbal mooy jóg joxal ko boppam loolu day wone ni mu fonke joxe dayoo bi mu ko jox ba xeebu ci sax jóg joxal ko boppam Bilal radiyallahu taala anhu nee na sang bi sallallahu alayhi wa sallam bu benn jullit masaana ñëw ci moom te rafle maanaam sol yére yu doy waar sallallahu alayhi wa sallam danaan ko moom Bilal am dawal nga jëndali ko lu mu sol te jox ko mu lekk Ibnu Abbas nee na sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ci nit ñi nee na nag tabam googu weeru koor lay raw yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkkuwaat ci yow nga julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sallallahu ala muhammadin dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf